يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على من بعثه وأرسله رحمة للعالمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن أصحابه الكرام وأزواجه وذريته وأولاده ومن سن بسنتهم إلى يوم الدين. ورضي الله عن برزخ المكتوم وقطب المكتوم مولانا أبي الحباس أحمد محمد التيجاني الشريف الفاتح. bokki jullit yi ñi ñu bokkal diine lislaam ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. seen mbokk El Hadj Ousmane Touré moo bëgg a waxtaan ak yéen ci loo xam ne mu ngi aju ci gan gu tedd gi ñuy séntu bi di ko tuddee Ramadan al Muazzam. mu ngi weer woo xam ne ruux yi ñu ngi taataan pour mu agse jàmm. weer woo xam ne it xol yaa ngi ubbeeku pour déglu ci yàlla. ay weer woo xam ne it bakkan yaa ngi yàkkamti mu ñëw pour ñu mun leen yeewu ba nga xam ne yàlla subhanahu wa taala li mu soxla ci jàmm bi dina ko mun a am. koor nag dafa nekk ponk ci lislaam ni julli nekkee ponk ak aj màkk. gannaaw bu jullit bi nangoo ne moom jullit la ba andi baatu seede yi, bi mu gëmee yàlla ba noppi dëggal ne mooy yónni yonent bi alayhi salaatu wassalaam, xam ne lu yonent bi andi ci suñu boroom la bàyyi ko. boo taxawalee julli ba noppi génne asaka daal di woor weeru koor, boo amee alal lu tolloog nisaam nga mun aji màkk. weeru koor nag waajtaay wi bu ko jullit biy def noonu la ko jullit yi da defee. jinne yi nekk jullit itam noonu la ñuy waaje koor gi. xam ngeen ne yàlla subhanahu wa taala bi muy wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci alquran kon yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumul siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. nee na ko ñun ci yàlla bind nañ ci seen kaw, farataal nañ yow ak sa xeet wi ngeen jàpp fukki fan, maanaam fukki weer yi ak benn ngeen lekk ci naan ci ni mu la neexee. mu ne ko waaye benn bi ñëw nag faratal naa ci yéen ngeen woor ko. baatu woor nag mooy al imsak, mooy jàpp. lan ngay jàpp? muy jàpp sa pas-pas, jàpp yàlla, jàpp yonent bi, jàpp lislaam bi. su boobaa nag lay solo ci koor gi yépp mooy lépp lu xam ne daganoon na la nga mën koy jëfandikoo ci bëccëg bi yépp, islam day ñëw tere la ko ci terrain boo xam ne par force lay doon. dootu ñu la may nga lekk, dootu ñu la may nga naan, dootu ñu la may nga dagg sa yaram pour deret sotteeku, dootu ñu la may nga woccu tayif, dootu ñu la may nga jaxasoog sa soxna,
waaye lépp danga koy wooral. bakkan bi nga wooral ko, cër yi nga wooral ko, làmmiñ wi nga wooral ko, nopp yi nga wooral ko. su ko defee incha allah boo ko defalee sa borom noonu gannaaw boo amee yéene bu rafet fas yéene woor, su boobaa nag di nga am siyaaman taahira muy koor gu laab. baatu koor nag bu ñu ko tuddee dafa yaatu, ndax xam nga boo demee ci alquran sayyidatuna Maryam keroog bi nga xamee ne yonent yàlla Isa juddu na, ba nitam yi ñëwee di ko seet si na ko ndax danga ñu andil gan ci biir waxtaan beeg moom, daf leen ne inni nasartu li rahmaani sawman. lu dul nit ki jàpp, maanaam baatu as sawmu mooy jàpp. jàpp bi ngay jàpp mooy ca Maryaama nam ko tëggee woon, mooy tere na ko wax pour jëm ci liir bi. waaye xam ngeen kii wasin te direct wasin nekk ci moom islam mayu ko mu woon, moo tax baatu sawmu boobu mooy moom lañ ko waxoon mooy imsaaku anil kalam, maanaam téye làmmiñam ci wax na Isa fii la juddoo wala fii la yaroon nangam yàlla na ko bàyyi ko, liir bi moom mooy tontu boppam. boo koy bind itam kalima bi niñ koy bindee benn façon bindin la, mais maana yi du bokk. waaye bii nag ñun ñuy def ki wasin mënul woor, ki gis régal mënul woor, ki feebar te lott mënul woor, ki nga xam ne aussi dafa dëggu néegu góor mënul woor. yooyu yëpp ci xeet yoo xam ne lay dañ ko. kon bu Maryaama ne inni nasartu li rahmaani sawman, waaye lam ca teg moo lay xamal ne sawm bi falam ukallimal yawmal insiya, du ma wax ak nit. kon baatu sawm boobu mooy jàpp noppi te déglu yàlla, liir bu tooy ba tontu ko. xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag yàlla jagleel ñu ko muy weer wu sell, mu de weer woo xam ne li ñuy wax promotion la. boo ci defee benn yàlla fay la ci fukk, nga def ci benn mu fay la ci téeméer, nga def ci benn mu fay la ci junne, nga def ci benn mu fay la pay goo xam ne kenn xamul nu mu toll ndax li ñu tënk ci biir. bu fekkee ne nit ki fas na ko yéene, day bis bi nga xam ne la ñuy wax ne tey la weer bi feeñ, keroog la jàmm bi am yéene ne fas naa yéene woor def ndigalul yàlla bi ci fanweeri fan yi, moom ngay nisir. kooku boo ko xasee fas ci xol bi ci naafale bu njëkk bi rek, yéene boobu dugg na. boroom xam-xam yi nag wuute nañ ci, wax nañ ne ñii guddi gu nekk da nga yéene, mais li amal solo innamal a'maalu binniyaati wa li kulli imri'in maa nawaa. yonent bi nee na nit ku nekk sa jëf balaa ngay jëf rek yéenal. boo xasee yéene rek, bu yéene bi tàbbee rek dafa mel ni am nga pas-pas li nga xam ne moom ngay seet. moo tax tey ci commencement bi ci la jaam bi am yéene pour woor, yéene pour wooral jëmmam, yéene pour wooral cëram, yéene pour wooral lépp lu xam ne mu ngi ci biir jëmm ji daf koy wooral. su ko defee ci guddi gi dafay laaj nga naafale, moo xam ñaari rakkaa la, moo xam ñeent la, moo xam juróom benn la, moo xam juróom ñett la. ba pare nga indi sa safa witr muy fukki rakk ak ñaar wala fukki rakk ak benn. yooyu yëpp guddi jaamu yàlla la. guddi jaamu yàlla, bëccëg bi bëccëg ak sàbbal la. loolu nag xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ko yàlla jox. te la tax ñu tënk leen ci pour jox ko nit ñi duñu xam xaqiqatan dëgg-dëgg lan mooy indi koor. baatu koor bi dañ wax ne dañ koy tëgg pour nit ki wér, ci noppal biiram, ci façon xeeti lekk yi mu daan lekk pour wér am. baatu koor bi nit ki dañ koy tëgg mu noppal làmmiñam ci wax ju ñaaw ju amul fayda. baatu koor dañ koy tëgg mu indi jaam bi dootul dox loo xam ne lu dul noonu lay doon. te bakkan li mu gën a ragal mooy xiif, ndax yàlla bi mu bindee yonent yàlla Adam ba indi ruuxu ne ko kay dugg ci jëmm ji, ruuxu daf ko ne man du mu ci dugg. mu ne ko lu tax, mu ne ko jëmm ji dafa lëndëm. yàlla na ko waaw mu naaw, mu ne ko waaw waaye booy dugg da ngay dugg ak doole. waaye bi mu indee bakkan ne ko kay dugg, bakkan na ko man du ma dugg.
yàlla ne ko lu tax doo dugg mu ne ko munuma ànd ak jëmm ji yàlla ne ko waaw mun a ñu dugal ko naq ko ci benn ndox génn na ko bakkan yow yaay kan mu ne yàlla yow yaay yow man may man yàlla ne baax na daal di ko xiifal ñetti fan daal di ko ne ko yow yaay kan mu ne ko man maay jàmm bu xew bi yow yaay yàlla subhanahu wa taala ñu yëg ne kon bakkan xiif rek moo ko mën a maîtriser pour def loo ko li ko bëgg a def loolu nag moo lay jox tegtal ci njëriñul koor parce que boo ko defee not nga sa bakkan te alquran ne wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsin anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa yàlla ne lu ngeen mën a def fu ngeen mën jëm te notu leen seen bakkan ba rey ko li ngeen ko bëgg a defloo ci jaamu yàlla ngeen defloo ko du sotti waaye waxtu woo ko notee moom bakkan bi la nga ko bëgg a defloo nga defloo ko ci jaamu yàlla ci sellal la nga am la nga soxla yépp da ngay da làq sa ngërmande borom moo tax koor noonu lay maîtriser bakkan ratt sew-sewam yi ak yàq-yàqam yi ak bànneexam yi ba mu bakkan notu pour mën a womatu topp ci kaw yàlla moo tax mu naan ko an irja'i ila rabbika radiya mardiya fadxuli fi ibaadi wa duxulil jannati nga ne ko yow bakkan bi waxtu wu nekk war ngay dellu ci sa borom bi nga xam ne booy dem da ngay yóbbaale mardiya nag bakkan du ko mën dem loolu nga not ko maanaam booy dem ci sa borom nga gërëm ko soo ñëwee nag ànd ak mardiya da ngay ñëw fekk fa rabban radiya borom boo xam ne boo ñëwee moom mu gërëm la te sa borom boobu bu la gërëmee lam lay wax rek mooy fadxuli fil ibaadi duggal ci jaam ñi ma tànn soo duggee ci jaam ñi ma tànn wa duxulil jannati su boobaa yaa ngi biir aljanna mel ni kon su bakkan sellee ruuxu sell xel sell dafay mel ni kon yow yaa ngi biir aljanna ndax aljanna duwul dara loolu xel mu dal moo tax ci biir weeru koor bi nit ki il faut mu profité ci jaamu yàlla gi nga koy defee mais nag koor du ànd ak ngistal dama woor fu la nit fekk nga leemu ne dama woor fu la nit fekk ngay tafli ne dama woor fu la nit fekk yaa ngi onk di wokkatu na dama woor du noonu woor danga koy def ndax yàlla xam ne farata bu ñu teg la ci kaw jàmm kon moo tax ñu ngi koy séentu muy gan bu tedd yàlla noonu ne faratal naa ko ci yow Muhammad ak saw xeet comme ni ma ko farataalee woon ca ñi nga xam ne jiitu woon nañ la kon am na lu fi nekkoon ci wàllu koor donte bokk ñu nuy ñëwee boo seetloo suñ mbokki chrétiens yi ñu ngi ci daanaka ci fan yu néew rek incha allah da nga gis ñoom itam ñu jeexal waaye suñu koor nag ñun bokk ñun ak na ñoom nañuy woore ndax ñun suñu koor minti looyil fajiri ila xurubi samsi ñun dañuy tere lekk ak naan li ko commencé bi jant bi nga xam ne mu ngi sono fi jant bi fenkee nga gis ceeñeer yi dañ lay arrêté lekk ba jant bi xonq di so amuloo droit lekk amuloo droit naan amuloo droit jege sa soxna amuloo droit def lenn loolu concentré wu ci biir koor bu ko defee nag boo ko defee ba noppi ci niñ la ko sante di nga am yoon parce que commencement bi fukk yu njëkk yi ci biir koor gi dafa am lu bari nga ne li ci làmboo dañ wax ne ci fukki fan yi maanaam lépp loo ci defoon ci wàllu bàkkaar yàlla daf lay jéggal kon da ngay xam ne fukki fan yu njëkk yi yépp njéggaleek bàkkaar la te jéggaleek bàkkaar suñu ko defee ku ñu jéggal sa bàkkaar ba nga set kon am nga sa ngërmande borom te ngërmande yàlla moo dàq aljanna moo tax jaamu gi koy jaamu doo ko jaamoo pour bëggee ko aljanna waaye danga koy jaamoo ne wareef la bu la sa borom sant nga war koy def te boo defee la la war sa diggante ak sa borom moom danga fa fekk borom boo xam ne bu la gërëmee dana la jox boppam te bu la joxee boppam moo lay gën a aljanna kon kooro ngoog di nuyoo muy gan goo xam ne dañu ko séentu ak yéene bu rafet kooro ngoog di nuyoo muy gan goo xam ne dañu bàyyi xel ne lépp lu ñu ci def dana am lu ñu jural fii am lu ñu jural te la ca gën a am solo nag lañ ca tàmm yépp ci biir koor gi benn bis rek moo tax moom la ñuy tàmm ci biir koor gi te bis bi waxtu yi nga commencé ci fan bu njëkk booy boo mën nga ko jàppe ne bis boobu mooy guddi gi ci tàmm mooy laylatul xadr boroom xam-xam yi nag dañ ciy wuute dañuy wax ne guddi la goo xam ne ci la alquran wàcc waaye alquran njëkkul wàcc ci laylatul xadr
bi rupture amee diggante asamaan ak suuf nga xam ne dagg-dagg daf ci amoon bu muy dellusiwaat la wàccaat ci laylatul xadr waaye ba Jibril fekkee yonent bi ca xuntuma di ko bokk di wax ak moom iqara booba duwuloon bis boobu bisu laylatul xadr waaye nag bi alquran demee ba nga xam ne rupture bi dafa daggoon diggante asamaan suuf communication amat doon bu muy dellusi nag la toll ak ñaar fukki fan ak juróom benn ci guddi ci weeru koor mooy laylatul xadr alquran di wàccaat yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon weeru koor mu ngi noonu mu ngi ñëw na ko julliti waajal weeru koor a ngi noonu mu ngi ñëw da ko xeetu yonent bi waajal fukk ji njëkk yi njëggal la beneen fukki bi ci digg bi yërmande la beneen fukk bu mujj bi nekk gore ci safara kon xeetu Muhammad am nañ lu kenn amul nañu ko waajal ku la ko gën tàmm nag te gën la koy ñeme moo lay ëpp wér moo lay ëpp ngëneel ci sa diggante ak sa borom moo lay ëpp itam yërmande ci jàmm wax wala xam ne itam bu ñëwee soo wooree la nga am na nga ko séddoo ak jullitu yàlla yi jox leen ci ñu lekk jox leen ci ñu naan moo xam sa njaboot la wala jaamu yàlla boo xam ne yàlla dafa àtte mu agsi fa wala nga am néew doole yoo xam ne mun nga leen dimbale na nga leen dimbale na ngeen dem ci jàkka yi jullee ji fa firi alquran kenn mënu koy firi mais ñu wax ca lu tolloog suñu dayoo xam-xam dénk ko jaami yàlla yi loolu yëpp ci koor lay doon te lépp lu xam ne yàlla wax nañu ko ci dël na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam incha allah dinañu ko jot bu ñu koy def nag danga koy def yow mi koy xam ne yaay imam bi nga wax nit ñi ne leen weer la woo xam ne dafa bokk ci ponki lislaam wax leen ne weer la woo xam ne dafa bokk ci ngëneelu doomu aadama wax leen ne weer la woo xam ne guddi ga ca nekk te ñu koy dawal mu ngi tolloog juróom-ñetti fukki at yu tegal ñetti weer ak fukki fan ak ñett benn guddi boobu moo tax ñun rek ñoo ko am nga xam ne nit dund na ba génn àdduna te amul guddi boobu kon nag suy ñëw na julliti préparé xam ne weer wu sell ngi ñëw suy ñëw ñu préparé ne weeru yërmande la buy ñëw ñu préparé ne weeru barkel la buy ñëw ñu préparé ne weeru xéwal la su ko defee nag nitu yàlla yi dañ ci kontaan ruux yi di bépp xol yi di gën di sedd bakkani aussi itam di tiit xam ne bu ñëwee dañ leen téye weer la woo xam ne bu ñëwee yàlla du may seytaan yi doole daf leen di tënk weer la woo xam ne bu ñëwee buntu safara yi dañ leen di tëj weer la woo xam ne bu ñëwee aljana mu ngay fuuglu di yaakaar xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam weer la boo xam ne bu ñëwee parfum yi ñu defar biir aljanna yépp ñu ngi koy composé ci aji woor ji bu demee ba ndogu di bëgg a jot gémmiñam googu nga xam ne weññi dañ koy topp sax ñu naan dafa xesaw malaayika yi ñoom ñooy ci yooyu la ñuy jëlee riixul misk bi nga xam ne moom la ñuy wax ne moom la ñuy composé parfum yi nekk biir aljanna kon yooyu ngëneel la yàlla xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko jox mu ngi ñëw nag gan gu mag la gan gu màgg la koy yàq nag bokk na ca lañ la cay tere mooy bu fekkee ne danga lekk te tay ko koor ga day yàqu su fekkee ne danga ci jaxasoog jigéen koor ga day yàqu su fekkee ne danga tay wacc dugal sa loxo ci sa gémmiñ koor ga day yàqu su boobaa woor ngay defaat comme yàqu tey dangay wooraat mais dangay kaafar su fekkee nag danga juum naan ndox dañ wax ne yàlla moo la naan loo su boobaa fay mën na am bu bis bu paasee mais doo kaafara waaye nag def ci ma tayef mu amul ci yëfu yàlla ndax boo ko defee rek mbugal mun na ñëwaat ci sa kaw kon fukki fan yu njëkk yi mu ngi noonu wax naa leen kon naa leen jéggal la fukki fan yi ci digg bi goreel nu yërmande la fukki fan yu mujj yi nekk goreel ci wàllu sa kaw bu ko defee nag xaqiqatan li ñu tax a jóg ci koor nag mooy solidarité suul nga sa baay ci armeel yi suul nga sa yaay ci armeel yi am nga fay doom mbokki julli dafa nekk lekkatuñ naanatuñ te waa barsax ni ngi leen ñu gisee nii ñun ñoom noonu la ñuy gisee yàlla nag bëgg ne nañ solidarité ñoom ca la ñu nekk wan leen la ñu fàttewuñu leen benn yoon da ngeen ñu jiitu antum saabiqoon yéen ñu jiitu wa inna laahiqun bikum dem leen ñu ngi ñëw ko defee nag woor googu
moo lay fàttalil bàmmeel ñoom nañu tëddee ca biir bàmmeel yàlla ne yow it na nga ko def fàttali ko sa mbokk yi su ëllëgee ma boole la yéen ñëpp na ne udxuluuhaa bisalaamin zaalika yawmul xuluud dugg leen fii mooy këru dëgg gi fii mooy këru xewal gi xam naa ne incha allah dafa xaw a bette tuuti mais ñu ngi bàyyi xel suñu bopp mu neexee yàlla mais danañ leen waajaatal beneen yoon balaa ñu ciy dugg ci dimanche boo xam ne da ngeen fi ñëwaat ñu mën a continuer waxtaan bi incha allah ndax dañ xaw a nekk ci benn liggéey boo xam ne liggéeyu jotaay la te bu xaw a yàgg la ci ñun ñu leen di wax ne ñu ngi kontaan bu baax ci organe bi nga xam ne yéen a ko tuddee Sangap TV muy dox ci soxlaayu askan bi di dox ci yittee askan bi ñu di ñaan yàlla may ñu fekkee ko jàmm yàlla may ñu dugg ci jàmm alhamdulillahi rabbil alamin yàlla may ñu aussi tam ñu àgg ci jàmm woor ko ak jàmm ba nga xam ne ay at yu bari yàlla may ñu ko def ko ci tan ci wér réew mi yàlla def ci jàmm itam yàlla tabax jikko yi ndax jikko mooy nit parce que bu jikko yi xasee tabax rek ñun ñëpp dinañ defew ñu ngi leen di balu ak waa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh